asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nekk ci rasul irada bi yëpp ñoo ngi leen di nuyu. ñoo ngi nuyu sëriñ Abdoulatif mi jiite mbooloo mi, di jiite mbooloo mi, di nuyu sëriñ Mamour Bawo, sëriñ Mademba Thiam, sëriñ Jili, sëriñ Jibril Guèye, sëriñ Moustapha Guèye, sëriñ Khadim Seck Espagne, waaye Abdul Karim Cissé, sëriñ Moustapha Diouf, sëriñ Massaer Mbuub, sëriñ Cheikh Diop, bàyyiwuma kenn. Kulim doo juum da nga dul matal bu fekkee ña nga xam daa bari. Bu ngeen gisee ma indi leen xaswu New York bil musayyarat wal atbaax at-taa'ira, te ñuy wax ne Trump yu taalibu bi isqaatiha. lii yàgg na lool, man waxuma ci, waaye dafa nekk ay tappale, maanaam tappale yoo xam ne lobby yi nga xam ne ñooy gouvernement secret bu àddina tooge nañ ñu nekk pour bëgg a ilif nit ñi. tooge nañ ñu nekk pexe mu nekk nag laa wax def nañ ko. taal nañ guerre mondiale, mënuñoo ilif nit ñi. dem nañ ba egg ci diaboliser doomu aadama yi, tàqale leen, balkaniser àddina bi yëpp pour bëgg a ilif nit ñi, mënuñoo ilif nit ñi. fexe nañ ba samp ay banque yoo xam ne ci seen loxo la nekk, alali àddina jëpp nekk ci seen loxo, taxul ñu mën a ilif nit ñi. fexe nañ ba bépp président boo xam ne falu nga ci réew te nekkoo ci seen dongo ànd ak ñoom di leen jàppale, ñu daal lay effacé jël la fa indi fa koo xam ne kii ci seen ndigal lay wéy, taxul ba tey mu ñu mën a ñu ilif nit ñi. ndax dañoo xamul nit ñi yàlla leen moom, waaye ay président de république moomuñu nit ñi. nit ñi yàlla leen moom, kon économique taxul nga mën a moom nit ñi. ilif économique bi taxul nga mën a moom nit ñi. lu yàlla mayul firawun mayu ko Namrud bun Kanaan, ku yaakaar ne dina la ko may ci ko suuf da ngay nax sa bopp. gouvernement secret boobu ànd ak lobby yi def nañu limitation de naissance ngir ilif nit ñi, mënu ñoo ilif nit ñi. dem nañ ba egg ci def ay laboratoire di créer ay feebar di ko tas ci àddina bi, di leen xëbal naan waa yéen waa Afrique bala ngeen a toog weer 3 millions dana dee ci yéen. yéen waa Europe nii, maanaam di wane yoo xam ne ñu doy kéemaan, di wane ba sax di wane loo xam ne daal doy na waar, di génne ay nit di génne seen i dëkk, naan doo leen génne ci seen i néeg, da ngeen di toog ci seen i biir i néeg, amul région amul département, dem ba egg ci tëj jàkka yeeg jumaa yi bu kenn julli jéeti. boo fa ngay sëgg di julli, boo fa sëggee julli te amoo feebar bi, fekk ko yoroon sëgg na fa, da ngay dee, da ngay bul dem jàkka nag nu nekk def. maanaam xeetu xëbal bu nekk xëbal nañ ko doomu aadama yi pour bëgg nit ñi yem ci kudd, ñu roof leen ci gayet bañ mën a ilif àddina, waaye nit ñi lànk ne duñ ko def. ñu formé fi benn seytaane bu jigéen boo xam ne ñu ko wax Maya Subhi, mu dëkk Égypte. Maya Subhi lépp li nga xam ne lobby doon nañ ko jiima jëmbat ci xeli doomu aadama yi, Maya Subhi moo ci gënoon a jàmbaar ci jëmbat ko ci doomu aadama yi. xam nga tubaab yi dañ daan def ay façon film yoo xam ne dañuy def ay mbindeef yu jógee asamaan nekk ci ay machines yu garaaw, ñëw ci suuf si di leen attaqué si, di leen maanaam ni àddina bi nekk ci problème ba demee ba jaaxle, muy àddina bi dañoo mujj dajaloo nekk benn, boole seen doole, jiital kenn door leen fay mën a jëlee. loolu lépp ngay gis ay film yoo xam ne yii tubaab bi doon nañ ko joué, muy film yoo xam ne ay maxluqaat fadaiya la. booba lii ñu tàmbalee génne ci loolu la ñu nekkoon, di ko jëmbat ci xeli doomu aadama yi, di leen gëmloo ne mën naa nekk. ñu dem ba yàgg ñu naan dafa am ay tabaqaat taaira yoo xam ne dañ koy gis
muy ay machines yi naaw te machines yooyu naaw génnewul ci suuf si xam naa ne ñàkkul ne am na ay mbindeef yi nekk ca kaw asamaan di jóge ca kaw asamaan di ñëw di ñu fekk si nangam nangam ñu naan gis nañ ko fii gis nañ ko faa loolu yëpp ngay gis lépp ci tamhiid la rek laltaay joo xam ne dañ koy laltaay pour mën a jëmbat ci xelu doom aadama yi ne am na ay mbindeef yu nekk ci asamaan yoo xam ne dañuy attaqué si suuf te boo leen ne am na yàlla yoo xam ne mu ngi ci asamaan ñu ne c'est pas vrai, Dieu n'existe pas xam nga loolu dafa doy waar boo leen ne yàlla am na ci asamaan te moo bind àddina moo bind mbindeef yi moo bind li ngeen di gis yëpp ñu ne c'est pas vrai te ñoom léegi ñoo ngi ñuy gëmloo ne am na ay mbindeef yu nekk asamaan yoo xam ne seen technologie moo gën a fort suñu bos seen xam-xam moo gën a xóot suñu xam-xam léeg-léeg ñu ñëw siyaare si suuf si demaat waaye yàlla nañ mucc ci ñoom sax ndax duñ ci boolewuñu yàlla seen i mbir yàlla nañ mucc ci ñoom waaye buñ muccul ci ñoom danañ mas a attaqué àddina xam naa buñ attaqué àddina rek il faut jiital kenn mbooloo nag mënu mbooloo moo nu cee mën a génne bu loolu amutee nag du sotti loolu ñu di ko jëmbat maya sub yi nekk Égypte di wax naan dana am ay mbindeef yu jóge asamaan dana ñëw ci suuf bu ñu dikkee dañuy indi ay lii dañuy def laa dañuy coloniser suuf si dañuy attaqué si suuf si xeex ak ñun dañu fi bëgg a jële def lu nekk maya sub yi di ko wax léegi nag mi ngi ko doon wax naan loolu nag xam naa ne du génn 2025 waaw balaa 2025 daal da ngeen ci xam dara balaa 2000 léegi nag 2025 gi ñëw Amérique mën nañoo xëy rek daal di wax ne am na lu ëpp junniy machine yi naaw ci seen dëkk tiim ko yori làmp yu verte ka xonq ka ñuul ka yoone façon bu nekk machine yooyu jógewul àddina xamuñu fu ñu jógee kenn mënul ci ñoom dara te yow civil bi sax boo jëlee sa fetal bëgg a tiire machine yooyu ñu jàpp la ne bu leen tiire même boo jëlee sa lumière laser guddi nga bëgg leen a dóor laser pour xam machine yooyu yenn façon machine la sax ñu ne bu ko def bu leen ko def waaw ñii xam naa ne dañoo ñëw siyaare suuf rek waaye duñu nit duñu mbindee fi ay attaqué ñu taxu leen a jóg ndax tiim nañ Pentagone tiim nañ palais tiim nañ fii tiim nañ faa te defuñu dara loolu ngay gis ñoo ngi bëgg a jëmbat ci xol yi doomu aadama yi ak xel yi ne am na mbindeef yi jógee asamaan di attaqué si waa àddina waaw mbindeef yooyu lu tax xamuñu Gandigaar lu tax xamuñu Dakar lan moo leen tere tiim Touba wala ñu tiim Tivaouane lan moo tax ñu bàyyi Afrique Amérique daal loo gis rek foofu nga koy gisee gisoo jamono jooju ñi daan def ay monument yu ñu samp naan monument yi li koy samp asamaan la jóge da nga cee gisagul mu samp da nga cee déggoon ba samp Sénégal déggoo ko ci réew tubaab bi rek nga ko doon dégg fa lobby yi nekk fa lañ ko doon def naa lii daa jekk-jekk rek cirib kenn xamul fu mu jógee cirib ñëw na kenn xamul fu mu jógee ñu naan lii kay moom boobu mooy tuulee nit ñi ay jëmm yu nekk asamaan ñoo ko fi indi àddina ji kay wóoratul ko yóbbu koy nga jël seen disposition ca télé loolu lépp ngay gis moo coronavirus ñoo yem rek dañ ko def ngir bëgg a xëbal doomu aadama yi fi mu ne nii Amérique semaine bi yëpp ay roplaan yi daan da dawal yi ñoo fay naaw guddi te la jël dëkk ba witti fees fa dell boo waxee Trump mu ne gouvernement bi xam na ci dara nañ wax soo waxee gouvernement bi ñu ne wax dëgg yàlla ñii de xamuñu fuñ jóge waaye jógewuñu àddina ay machine lañ yoo xam ne ay jëleen di dawal kenn xamul ay mbindeef la ñoom déet ñu ngi ñuy wër di naaw guddi ak bëccëg tere noo nelaw diñu ba noppi nag di fay lamp New York yi guddi ak ataaraat di ko def xuy kamaj naa waaw machine yi dañoo am doole joo xam ne buñ dikkee dañuy fay lampi dëkk bi da lii koy wóorul lii koy buñ muytuwulee loolu lépp ngay gis ñi ngi travailler xelu doomu aadama yi pour bëgg leen a gëmloo ne am na mbindeef fi nekk asamaan dañoo bëgg a attaquer si suuf te bu ñu dikkee te fekk ñu nekk benn bloc nekk benn mbooloo danañ tukkal àddina bi danañ nangu suuf ci ñun loolu lépp ngay gis lobby bi ci biir ko nekk di liggéey rek liñ ci jublu rek mooy raxas xelu doomu aadama yi ragal loo leen ba imposé leen li ñuy wax nouvel ordre mondial àddina di kenn jiite ko lépp di dox jëm fenn loolu rek la ñuy pexe bu ngeen duggee ci internet bi da ngeen ci gis yu bëri yoo xam ne fi mu nekk nii ñu ngi koy fexe waaye yàlla bu leen yàlla dimbali ci seen pexe su ngeen duggee ci biir internet bi te gëstu ko da ngeen gis ne jamono ji ñu toll américains yi foofu lañ toll léegi
bàyyi nañ coronavirus ak yooyu yëpp léegi ñu ngi toll ci xëbale doom aadama yi am nay mbindeef yu bëgg a jóge asamaan dikk fi te bu dikkee danañ tukkal jamono waaye yal na yàlla dimbale ñu ba bu dikkee fekk nun yàlla musul nañu ci. États-Unis d'Amérique ñoom ak Royaume-Uni ak Angleterre ñu ne ñoom def nañ ay dóor yu métti ci kaw dépôt militaire yi nga xam ne moom la waa Sana moom mooy outil yi voilà tey foofu la xew fu nga xew fa ci Sana ci outil yi moo leen dal tey ci ay frappes yooyu nga xam ne Angleterre Italie ak Angleterre Amérique ñoo def loolu noonu jërë ngeen jëf. bombardement yaa nekk noonu ngeen seen noonu yi nga xam ne moom la waa Yémen def ci ko Israël tey ba am ci juróom benn doomu aadama yi blessé moo nekk noonu ngeen seen noonu jërë ngeen jëf. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw démb yi ñu ngi leen doon wax ne diggante Israël ak Yaman tàng na trop tàng na lool léegi nag démb ci guddi gi Angleterre ak Amérique dalaat nañ ci kaw Yaman fu mu nekk nii Yaman moom dafa mel ni sax ñoom ñoo gën a sonn ci xeex bi ndax Yaman ñetti réew yi gën a am doole ci kaw suuf ñoo koy bombardé muy am Amérique ak Angleterre ak Israël démb dal nañ ci kawam bu baax a baax ndax dañu waxoon ne Yaman ñu ngi waaj def beneen attaque jëmale ko ci Israël ba Israël waxoon na ne dana sàkku ndimbal kon ndimbal loolu mu doon sàkku gaa yi defal nañ ko dal nañ ci kaw Yaman démb ci guddi. Yaman nag ñoom ñu ne duñ dellu seen gannaaw ci liñ nekk di def nii dimbale Gaza lu dul ne xeex bi dafa jeex. léegi nag Amérique ñoom bi ñu defee li ñoo def dañ mujj génne benn texte boo xam ne dañoo wax ne niiraanu sadiqa maanaam accident xam na waaye du Yaman a leen ko teg loolu nag la nit ñi gëmut wala man gëwuma ko ndax dañu wax ne al jaysul américain yu'linu an taxatumi muqaatila wa suquuti tayaarayni fil bahri al ahmar an tariqi al xata asnaatan fi darabaat didda munsa atayni li hoosi yiin léegi soldaari Amérique dañu wax ne ñaari jet fighter ñoo tàmpangante ci kaw jaww ji biñ tàmpangantee nag ñi doon dawal avion yi rot loolu moom sant yàlla dëgg la wa suqooti tayaaray ni fil bahri ahmar ñaar ñoo xam ne dawal avion mooy seen liggéey dañu rot ci biir géej gi Amérique nag li mu wax mooy mistake la ñaari avion yi ñaar ñooñu ñoom ñoo laalante dañ laalante wala missile Houthi yónnee moo leen laal loolu mooy wax ji waaye Amérique li mu wax mooy moom bi niiraani sadiqa maanaam mistake la si ñoom ñu ne nag loolu bi mooy xew mooy bi ñoo def song gi jëmale ko ci Yaman ñaari place yoo xam ne Houthi yónnee ñu ngi ko xam ñoom loolu lañ bëggoon a bombarder démb waaye nag am nañ ci sog bu métti te kenn yërëmul leen ci mooy seen ñaari dawalkati avion yooyu dañuy rëcc daanu ci géej gi xam naa ñoom jaruñ seet moom ñoom ilal jahim moom kon lii démb la xew ndax Yaman nee na du bàyyi mukk gaa yi nga koy jéem a dëbb nag ba mu nooy te arab yi danañ ci kontaan ndax arab yi ñoom depuis 2015 ba léegi ñu ngi xeexi Houthi yooyu pour ñu bàyyi nguur ga waaye mënuñ ci dara yàlla na yàlla xalak leen. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw Sara Cissé comme fi ñoo waxee ne Israël dafa sonn xëy na yow yaa ngi ci am sikk sàkk waaye gis nga Israël ñu ngi wax ne tuawit naqasul junuudiha bi insaay waxda qitaaliya lil mutadayinaat Israël fu mu nekk nii dañ manqué soldat niñ manqué soldat noonu lañ manqué bal loolu dugal na leen ci fu ne nii jigéen ñi lañ commencé di tërën di leen dugal te jigéen ñi sax li ci jaaxal nit ñi ay balaag lañ Israël li ko dugal ci lii mooy manqué xeexkat li dee kenn xamul nu mu toll li blessé kenn xamul nu mu toll ñi nga xam ne dañ xaru kenn xamul nu mu toll ñi nga xam ne it fu mu nekk nii dañ xamee feebaru xel kenn xamul nu mu toll kon Israël fu ne commencé na di jël jigéen ñi nga xam ne mu tëdday naat ñoo xam ne ci diina yahud lañ nekk lañ commencé di jël di leen tëreen
pour manqué bi wàññeeku te li mos ta am Israël li leen ci dugal rek mooy naq si dina di yàlla na yàlla xalak leen te gis nga boo xoolee Yahya Sare mooy kii wax si turu soldaar yi yaman yi démb taxi bii la dugg sa xoolee ci ko da nga gis alhamid Yahya Sare mooy kii wax si turu soldaar yi yaman yi moom nee na Tal Abib lam taut saaliha li sakkan qaadiru al an loolu la bind ci luga arabiya bind ko ci luga hébriya làkku yahud nee na Tal Abib capital Israël baaxatul pour ñu nekk fa pour dund képp koo xam ne yaa ngi Tal Abib na nga jéem a wut foo dem na nga fa jógee Tal Abib duutut fu nit mën a ne pour dund xam nga lii na wax ju garaaw la tiitaange dëgg la ndax Tal Abib ña fa nekk daanaka mënatuñoo liggéey ndax da ngay dem liggéey balaa nga àgg sax saay leen bi naaw yooxu nga wut foo xaw ñii ngi génn ñii ngi wut fuñ làqu ñii ngi dugg ci canal yi di wut fuñ tëdd maanaam niñ nekkee di rey nit ñi noonu lañ bañee ku leen rey kon Yahya Sare lii la bind démb Tal Abib lam taut saalihatan li sakkan qaadiru al an du fu nit mën a ne na ngeen fa jógee kon diggante Yaman ak Tal Abib moo raw diggante Tal Abib ak Bayrut tàng na jir Yaman sax li leen dal moo gën a métti ndax ñetti réew yu gën a am doole ci kaw suuf ñoo koy sot fu mu nekk nii waaye gis nga Amérique soog bi ñu am noonu yàlla na leen ci yàlla na ko yàlla yokk lu yàqu rek ñoo ko yàq. waaw joo beneen bi mooy diggante Yaman ak Israël ak Angleterre ak Amérique waaw xoosu ni daal man Jóob naw naa leen de naw naa leen lool li ma leen nawee nag moom mooy seen waxi démb ba tey mooy seen waxu tey xeex ba sa gaasa bu jeexul duñ ba foofa laa meree nag Hizbullah ak lu ma leen naw yi nag naw naa leen nag lool góor lañ def nañ lu bari waaye fu ma leen meree rek mooy liñ nangu bàyyi xeex bi ak Israël te li taxoon ñu dugg sa xeex bi jeexul foofa laa leen meree foofa laa nawee yi nag Yaman muy xoosi yoone yi nii xañ ko teg foofa la bu ñoo jeex ñoom sa xeex bi sax fekk la leen war te leen ñëwoon sa mbokk jëlit lañu toroxal nga ne fekk bawuñ ko duma ba man loolu moom gëm naa ko lool waaw ñaari gërfayte yooyu nag tampangande ci kaw ci Amérique moom lañ waaw wax nañ ne mistake waaye loolu du mistake Jóob lan moo waral ñu tampangande loolu mooy wax ji lan moo waral ñaari yooyu tampangande ci kaw lu ko waral dëkk ba jaxasoo ñoom nu ñu sànnee biit Yaman noonu lay sànnee ci kaw Yaman la man mu ngi koy def kon nag booy xeexe ki ci suuf mu ne ci suuf da xeexe mu ci kaw su fekkee Yaman dañ leem seen loxo yi bàyyi leen ci kaw ñu mën a nuñ jaxasoo kon jaxasoo bi am lu ko waral ma Yaman la kon daal kuy ñaanal yàlla Yaman daal gën a am doole